mayal doole seen bi ngir mu gën laa mën a jox ay histoire yu soxal suñuy magi réew. bësal fi ñu bind s'abonné bësal feles bi ba noppee notification nga def ko tout. jërëjëf. waxtaani Serigne Touba Cheikhul Khadim. waxtaan wi nag Serigne Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko dajale ngir bëgg murid yépp jariñoo ci. yàlla na ko yàlla nangu te barkeel ko ci barkeb Serigne Touba. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. waxtaani Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu. waxi Serigne Touba ci yéene. Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na soo bëggee jàng alquranul karim na nga ci yéene génn ci lépp lu la suñ borom tànnalul ak dugg ci mbooleem li mu la tànnal. boo dee jàng ak xasida ci sama xasida yi mën nga cee yéene lu la neex kon danga ko am bu fekkee ci ma def ginnaaw bi ma jugee Jolof. bu dee wérd na nga ci yéene yàlla jariñ la ci àdduna ak alaxira ci lu dul lor ak jege yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jege gu lay jariñ te du la lor. boo dee naafila na nga ci yéene dundal sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saar yu gàtt yi yu la ci neex jàng ko wér na lool. Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na ku bëgg yàlla jox ko lim bëgg ci àdduna ak alaxira nay noppi ndigalam. ku bëgg a toppi ndigalam nay yéene ndax yéene moo koy wommat daal di koy jëme ci ak topp. ku bëgg yàlla di ko fegal lu mu ragal ak lu mu sib nay bàyyi ay tereem. ku bëgg a teet ay téereem nay yéene ndax yéene moo koy wommat jëme ko ci teet téere yi wér na lool. Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu mas naa laaj kenn ci ñi mu fi bàyyi woon kooka nangu ko wax le am lool sawar ci nettali ko. sëriñ bi ne ko loolu wolof di wax saan wu dellu si xam nga ko mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko xanaa ba ñu koy wax saan wu baax taxul mu ne ko déedéet saan wa ca des kay lañuy wax. sëriñ bi ne ko saan wu baax dey wa ca gën a rëy gën wér na. borom téere bi nee na loolu mooy li wolof di wax naan yéene néeg la boroom a cay fanaan. waxi sëriñ bi ci fonk ay waxam ak bañ koo waxal lu mu waxul. sëriñ Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la waaye bu njëkkoon ku ko def bu ñu xëyee dañ lay fekk nga doon golo. bi nga xamee ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na la ko yàlla terale du defati loolu waaye ba léegi ku ko def atte boobu mi ngi daw ci yow. Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na des na diir bu gàtt ku mën a wax ne Serigne Touba nee na te muy dëgg du ñu nangu nga di ko wax fi suuf fu kawe nga koy wax siiw na. Serigne bi nee na fekke sama waxtaan jar na sol daal di weñ di daw ba mu xar. Serigne Touba nee na dama wax sama borom ne ko mbooloo mi ma topp di wuyoo sama tur di taasoo ci sama barke dama bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg ma sant leen ko ñu defal la ko. nee na saa borom ni tekk ba ma ni bu doon kuy fàtte ma ne fàtte na ma dellu waxaat ko yàlla na tekk ma dellu waxaat ko mu ne ma fu ñu toll di la waxtaane fu ñu lay waxtaane dinaa leen fa tiim ak taw bu matale ak i xéewal yu sotti ko ci seen kaw ba keroog ñuy bàyyi. waxi Serigne Touba ci julli. Serigne bi nee na ubbi ko ci jullik farata ci lu dul fatiha mi ngi mel ne nga dem ci kilifa ga nga gën a fonk ne ko dama laa soxla mu ànd ak yow ba ci barab ba mu gën a fonk àgg suuf ne la waxal sa soxla loo wax lu dul alhamdulillah mi ngi mel ne nga seen muus foofa wàcc ko fa daw topp ca wër wa. Serigne bi mos naa sëlmal julli timis daal di wax ni barab ba ñuy dekkee ak barab ba ñuy déggee sore na lool. koo xam ne daana taxawal julli juróom des koy defaral lu mu war ci yoolub ay julleem ba àgg fa ñuy daje. ku doowul taxawal julli juróom nag bu dekkee dañuy jàpp ci ay tànkam di ko diri ci kanamam wuti taxawaay ba wér na lool. sëriñ bi mos naa sëlmal julli gee mu wax ni dama ne koo xam ne julli da koo soxlaal walif bàyyi fi mbir yi dana jariñu ci julli gi ak ci mbir yi. koo xam ne nag mbir yi da koo soxlaal walif julli gi du jariñu ci mbir yi du jariñu ci julli gi. daal di wax ne jaamu yàlla mooy liggéey bi ñu sant aada yi nag dañ leen di dimbalikoo rek ci jaamu gi teg ci ne fa xuulu anfusakum wa ahlikum naaran wér na lool. waxi sëriñ bi ci koor ak laylatul xadar. Sëriñ Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu weeru koor daawul yónni ku wóorul daawu ko def dara. weeru koor yi itam ci la daan gën a bari lu muy joxe wér na lool. ma ne xëy na day mel ni ku wóorul deful ak moom nenn. am na ay taalibe yu doon dundal guddig laylatul xadari ci tënk bi sëriñ bi def ba mu ko yegee ne leen du tey waxaat leen beneen bis ni leen tey jii la siiw na. borom téere bi ne lii nag li muy war a tegtale mooy lem googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax la waaye terewul ñu war di topp tënk bi sëriñ bi def. ma ni ginnaaw xam-xam bi ci ñeel sëriñ bi noonu ñeeluñu ban man koo ràññee nañu tënku ci tënk bi sëriñ bi def dàkku ko. waxi sëriñ bi ci asaka am na ku mas a jóge fa sori ñëw jox sëriñ bi xaalis bu bari ne ko asaka la mu ne ko dellul fa nga jóge woon am na juróom-ñett ñu alxuraan tudd koo ci gis nga jox ko. waxi sëriñ bi ci tuub sëriñ bi nee na doomu aadama ñaar rekk la am yéene ak tuub
li baax bu fekkee daa bari ba mënee futa def lépp la nga man lépp danga koy def la ca des nga di ko yéene bu ko defee ñu def la nga yéene ni la nga def di la ko fay. li bon itam bu fekkee daa bari ba mënee futa bàyyi lépp dangay bàyyi la nga man la ca des nga di ko tuub su ko defee danañ ko far te lu ñu far ak lu ñu bindul ñooyam wér na. Serigne Touba xaada lahullahu maxtaara lahu nee na ki nga xam ne dañ koy jëmmal ci lu amul njariñ ginnaaw tuub bu sell mi ngi mel ne ku wàccu ba noppi ñu lekkloo ku ko. ki nga xam ne duñ ko jëmmal ci lu araam wala luñ sib ginnaaw tuub bu sell mi ngi mel ne kuñ lekkloo ay xal wala ay jiit. bu leen ku baax woowee ci ñam wu baax na ngeen lekk waaye ku leen bëgg a lekkloo am wàccu wala ay xal wala ay jiit bu leen ko nangu wér na lool. Serigne Touba xaada lahullahu maxtaara lahu mas naa laaj wafaalul xayra nu ngeen koy firee ñu ne ko wafaalu na ngeen def alxayra aw yiw mu ni ñu koy def ñu ne ci yàlla mu ni wafaalu juróom-ñaari araf la alxayra juróomi araf la juróom-ñaari cër yi la ñuy wax ni saxal leen ci juróomi ponki lislaam yi te bu leen ko ba wér na. sëriñ bi mas naa laaj ndax xam ngeen waajib ak mandub ak mu baax ñu ne ko ñi ngi koy dégg mu ne leen ndax xam ngeen lu seen waajib yéen ñu ne déedéet mu ne mooy wàcc lali te dem ci der yi jaamu ji yàlla daldi ne xam ngeen lu seen mandub ñu ne ko déedéet mu ni wàccandiku ndamu ba ñu ni démb la bis penc daldi ne xam ngeen lu seen mu baax ñu ne ko déedéet mu ni dara daldi ni dara ju njëkk ji mooy sunu borom mii ñu bind ku xam ci moom dara doo def lu muy tere ndax moo boole kàttan ak nammeel te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere. dara ji ci topp mooy àdduna ji ñu nekk te xel sat fee jóge ku xam ci moom dara doo ko jox sa dara ndax loo ko jox ñàkk nga ko. dara ji ci topp mooy àllaaxira jee ñu jëm te di fa sax ba faw ku xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko ndax dara du fa doy wér na. am na koo xam ne da daan def bu toogee ci wetu sëriñ bi di bind kun fayakun benn bis sëriñ bi jàpp ci mbaggam ne ko min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yahnihi bokk na ci li nga xam ne mooy rafetal ak njulit bàyyi lépp lu la amalul njariñ ni ko boo mënta ñàkk bind del bind alkadhibu xaraamun fen xaraam na wal xiibatu xaraamun jëw xaraam na wan namimatu xaraamun rambaaj xaraam na kadhalika niki noonu wér na faqasusil qasasa la'allahum yatafakkaruna ma kaana hadisan yuftare walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmi yu'minuna. waxi Serigne Touba ci diggante borom kër ak soxnaam ni ñuy dëkke. am na ku doon jàmbat soxnaam ci Serigne Touba xaada lahu maxtaara lahu Serigne bi ne ko nangu naa ànd ak yow ngeen jaamu yàlla mu ne ko waaw mu ne ko kon nag dama bëggoon nga xam ni la taxoon ñu jox la ko moo di am nga jàngoro joo xam ni moom rek moo yor saafara si ko mën a saafara te doo ci am bàkkaar bu ko defee nga jàppe ko muy saafara jàngoro jooju. saafara nag bu yàggee nga bëgg koo jàppee ab dund danga ciy gis sikk ndax day jur jàngoro. bari na yu ngeen di jàmbat te noonu dong la wér na. ay dénkaane sëriñ bi bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu yàlla teg ci nangoo liggéey def seen naqar muy seen bànneex te def seen coona muy seen nooflaay wettalikoo topp ndigali yàlla te bañ a wettalikoo jëmm na ngeen di def ndigali yàlla muy ab sëriñ te bañ a def ab sant muy ab sëriñ. ku bëgg a texe ci àdduna dangay nangoo liggéey ku bëgg a texe ëllëg dangay nangoo jaamu yàlla laa biire nit ñi moo gën fital jiyaar bàyyi fen moo gën jàng alxuraan. mbokk yi wéy leen di abonné wu ci compte bi ngir yokk ko doole jërë ngeen jëf.